wareefu l'islam war ñu jàngal tey ci lu am solo muy julli. Les gens vont se dire julli peut-être ñëpp mën nañ ko waaye non ñëpp mënuñu ko te bu ñu leen jàngalee wala liñ fi nar a jàngatee di ngeen xam ne yow mi nga xam ne yaa ngi doon julli chaque jour sax amaana di nga ne aw kon man mii la ma daan julli li yàlla xam doy na. yàlla nañu yàlla may dégg ak topp. Ahmed Fall At-Tijani, c'est un plaisir de te retrouver. kontaan nañu lool daal di lay retrouver saison 3 bu académie ñoo ko tàmbali woon ci saison 1 saison 2 ba ren ñu ñëw ci saison 3. ñu sante ko yàlla comme ni ma ko waxee saison 1 lañ tàmbali woon. 1 jeexaluñu 2 ñu ñëwaat mënuñoo jeexal. 3 it xam naa dañuy cofaat rek. te xam naa duñ ko jeexal parce que góor gi daal kenn mënu koo jeexal. ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la dalal jàmm ci académie Ramadan. fa tabarakallah Cerno Saïdou Nourou ñu ngi lay delloo nuyoo yooyu itam. jërëjëf. di la nuyu te di la ziyaara. jërëjëf. di nuyu bu baax tabarakallahu ñi ñu bokkal plateau bi yëpp. di ci tàmbalee Hadj Malick Dieng. di ko ziyaara bu baax moom itam. ci jotaay bi. di ci teg sëñ Babacar Kassé moom itam fa tabarakallahu di ko ndokkeel ci jotaay bi ak ñi mu àndal ñëpp. bàyyi ko fu sori waaye rek xam ni ki jar a yëngatu wala boog ki jar ñu yëngatu. jar ñu koy xidmaal moo di Mawlaaya Abil Abbaas Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu anhu kon nag ñoo ngi leen di dalal bu baax. jërëjëf. di nuyu bu baax mbokk yi nga xam ni itam. bi may ñëw dañu ñëwoon seet si ma ca kër ga. ma xamal leen ni nag man de am na fu ma jëm te itam wuutewul ak li taxoon ngeen ñëw ci man. xam naa kon ñu ànd rek bu ko defee ngeen gunge ma loolu waral ñu xaw a kile. tabaarakallaahu. ngëneel la. waaye ànd ak loolu yëpp ñu ngi nuyu nag. mboole xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ak fu ñu mën a nekk ci kaw dënd bi. ndax weer wi nu nekk da di seen weer. yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo waxoon ni. chahru ramadaan chahru ummati weeru ramadaan moo di sama weeru xeet. dañuy faral di wax chahru ramadaan chahru ummati di wax weeru koor yonent bi waxul loolu sallallahu alayhi wa sallam yonent bi li mu wax moo di chahru ramadaan waxul chahru siyaami chahru siyaam mooy weeru koor chahru ramadaan firiwul weeru koor de lu muy firi ramadaan tënk la turu yàlla la ça n'a rien à voir ak siyaam moo tax après xam naa du ñàkk daañ ci leeral tuuti comme ni ma ko waxee woon keroog bi ñuy lancement jotaay bi ci ñu war a bàyyiwaat xel baat yi nga xam ni borom bi tabaraka wa taala dana koy tànn di ci waxe ay baat yu jara taxaw la yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam bokkul ak chahru ramadan alladi unzila fihi alquran du benn te dinaa wax après insha allah lu tax du benn kon nag weeru koor weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la weeru xeetam la kon nag ñu ngi ci nuyu mboole xeetu yonent bi alayhi salatu wasalaam ak fu ñu mën a nekk moo xam ñi ci biir suuf la moo xam ñi ci kaw suuf la moo xam ñi ci biir géej la moo xam tabaarakallahu di ndokkeel nag mboole kilifa yi nga xam ni soob na yàlla ñu wuutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci liggéey bi nga xam ni moom moo di lislaam bi dañoo miine baatu kilifa ak diine rek waaye loolu wax gënu ko garaaw diine mënuta am kilifa diine bu doon am kilifa yàlla lay nekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam li muy foor diine jee ko tënk kon diine mënula tënk yow nga wëlbatiku bëgg a nekk kilifaam naan ko fii ngay aw ak fee loolee mënta ne xelluwul yanuwul maanaa te du wax ju wérit nag kilifa diine yi dañ koy wax rek mais wérul kilifa diine amul wax ju garaaw la kilifa lan moo am non kilifa daal mën naa ne mais kilifa diine sëñ bi nit nu muy nekkee kilifa ci diine ji yow it sëñ bi yilif diine ji mën naa ne déedéet inna diina inda allahi lislaam ala lillahi diin daa am keneen ku moom diine ji xataa yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngaloo ko ci Seydina Omar ibnul Xataab mu fekk yonent bi jël tànkam teg ci buntu jàkk ji waxtu julli jot
Seydina Abubakar ñëw mu ni ko du ma puusale suma tànk Seydina Ali ñëw yonent ni ko du ma puusale suma tànk Seydina Ousmane moom bi mu dikkee gis Seydina Abubakar taxaw Seydina Ali taxaw moom laajtewul daa ñëw rek taxaw ne Seydina Umar ibnul Xattaab bi mu dikkee fekk yonent bi alayhi salaatu salaam mu teg tànkam lu mu ko wax waxtu wi jot na mu ni ko xam naa ko mu ni ko doo toppale sa tànk ma jàll mu daal di ni ko déedéet du ma toppale suma tànk mu daal di ni ko ñaare mën a am nga toppale sa tànk mbaa ma dagg ko noo def ah déet du yow yaa ma laaj kon ñu ngi wax kilifa yi ay kilifa yi laaj na man damay demee ci yonent bi laa jëm maanaam dama la bëgg a wax ni diine ji amul kilifa Seydina Omar dafa xàcc jaaseem caw ci tànk yonent bi mu daw mais est-ce que aussi du appellation bi rek peut-être dañu wax ne ci biir diine ji kilifa yi ci nekk nous sommes dans une académie waaw il y a malheureusement des termes yoo xam ni il va falloir ñu delloowaat leen ci seen place ok rectifier leen loolu mooy dëgg am na ay njuumte yoo xam ni wër na réew xam nga comme on dit avant que la vérité ne porte ses chaussures le mensonge a fait le tour du monde effectivement loolu mooy wax ji kilifa diine amul foog mu leer mais sëñ Ahmed dama lay nit mën naa doon xalifa bu yonent bi alayhi salaatu salaam wuutu yonent bi alayhi salaatu salaam ci liggéeyu diine ji nga xam ni su boobaa parce que kilifa am baat boobu déjà amul sax ci lislaam kilifa diine amul ci lislaam ulul amr moo am ulul amri mooy ki nga xamante ni bii nii mooy kilifa jullit ñi waaw est-ce que du loolu la Thierno bëgg a wax appellation bi moo nekk noonu maanaam li ñu ci namm mooy ki nga xam ne nii mooy kilifa ci di pas diine ba mënul nekk kilifa diine mais li mu bëgg a expliquer rek mooy bu jullit ñi chaque jour il faut que am kenn ku leen jiite ki nekk seen kanam kooku nan lay tudd kilifa jullit ñi d'accord waaw amirul muminin kilifa jullit ñi c'est-à-dire appellation bi rek moo fa nekk mais loolu lañ ci appellation bi wérul Ahmed nag tubaab yee ko fi indi les chefs religieux ñoo ko fi indi mais comme beaucoup de monde d'ailleurs ay marabout woog tubaab yee ko fi indi alaaji c'est-à-dire dama lay delloowaat ci li ma waxoon léegi c'est-à-dire boo nekkee ci académie il va falloir que les choses soient académiques effectivement su dul loolu jaru ko nañ ko baax effectivement loolu mooy dëgg et là ça devient académique comprends un peu effectivement xam naa ni nit ñi jubluwuñ ci ni ñoom ñoo yilif diine ji man xam naa ko waaye dama ni même terme bi ci boppam c'est dangereux xam nga lu tax est-ce que pexe am na kay kilifa ak jullit ñi mënees na koo wax waaw mënees na koo wax de te looloo wér ci diine mais kilifa yi diine yi mëneesu koo wax non kilifa diine yi moom erreur la seetal wax ji bon loolu dama doon nuyu c'est-à-dire ay tomb la rek yoo xam ni après il va falloir ñu soulever ko te ñeme ko rek wallaay amul problème mais surtout li nga wax léegi ñeme ko waaw mais non c'est pas un problème parce que quoi qu'on puisse dire ku ne xam na ni bu fekkoon diine ji am na kilifa yonent bi lay doon sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi alayhi salatu salaam toll na jamono mu dem bàyyi mbir yi ak Seydina Abubakar as-Siddiq kooku nekk xalifa yonent bi alayhi salatu salaam ñu koy woowe xalifatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam moom ba mu demee ñaari at gannaaw yonent bi alayhi salatu salaam Seydina Umar ibnul Xattaab bi mu ñëwee ñu di ko woowee amirul muminin lan lay firi xataa ba ci Cheikh Umar ci jamonoom amirul muminin moo amoon laam de julbe loolu moo amoon amirul muminin mooy ki nga xam ni moo jiite ñi gëm buur yàlla d'accord loolu il faut mu leer ñooñu nag merci pour cette précision waaw mais c'est important parce que itam mbir yi lenn lu nekk delloowaat ko ci kiyam wàññiwul dara sëriñ bi wallaay du dëgg de et d'ailleurs certains termes ça ñu ngi koy régler toujours dans les académies mi ngi noonu mbir mu ne daal tuddee ko na mu tudd aayul d'accord du dëgg voilà beneen bi ci tegu mooy ni ñu ko waxee rek tabaarakallaahu ñi ngi nuyu bu baax kilifa yi nga xamante ni bii ni sob na yàlla tey ñoo taawu diine ji ndax lu ne ci àddina sa borom yàlla da koy teg ci ay loxo ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ndax xam nga fi mu nekkat yonent bi alayhi salaatu salaam sallallahu alayhi wa sallam ba mu fi nekk yu bari amul woon problème déedéet xam nga lu tax parce que boobu alquran mi ngi wàcc déggoo tijaan déggoo leneen